Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci seen émission entretien avec tey muy dalal justement un talibé parce que nu lañ koy waxee ndax ci engagement waaye également ci bëgg-bëggam ci donc Sëñ Touba loolu tax na vraiment ñu mu doon vraiment ku engagé donc sénégalais également qui vraiment est une référence alors suñu invité du jour mu ngi tudd donc Seydou Bamba Diop il est consultant alors monsieur Diop maa ngi lay nuyu. maaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj Kande maa ngi lay fay. di ñaan suñu borom. téléspectateurs yi suivre émission bi. fekk ñu ci jàmm. suñu borom dogal ñu wax fi njariñ loo xam ne ñëpp koy bokk. monsieur Diop ñëpp xam la ñu ràññee la également ci sa engagement ci Sëñ Touba alors lan moo waral justement boobu la engagement. ginnaaw bi ñu sante yàlla. subhanahu wa taala. jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di rendre hommage suñu ñaari wayjur. di leen ñaanal suñu borom yërëm leen jéggal mboolem jullit. amiin. yàlla dafa dogal ñun ci ak taalibe. ci lañ gane. dëgg la. suñu wayjuru góor doon ko El Hadj Moustapha Diop yàlla na ko yàlla dolli ay leer. amiin. di taalibe sëñ Mbàkke Madina bu dëggal nekkoon représentant sëñ Mbàkke Madina Jurbel. suñu wayjur wu jigéen itam yàlla dogal mu doon murit doon Baay Faal. soxna Ami Jaw yàlla na ko yàlla yërëm. amiin. ñu judd ci loolu sama yaay dafa bëggoon Serigne Touba ba nga xam nga photo nataalu Serigne Touba bii ñuy gis. yàggul. dëgg la sëñ Abdou Lahad moo ko déclassifié wulu aux archives nationales en France. ñu indi ko d'accord bu njëkk duñ daan boo bëggoon image yu sëñ bi. da nga koy misaal ci dessin. dañ ko daan dessiner. ci sama yaay moom dafa amoon dessin wu Serigne Touba. nataal bi maanaam buñ def ci loxo. ak bu maam Cheikh Rafal moom moo nekkoon néegam. donc ci loolu lañ màgg loolu rek lañ xam. pour man bi may xàmmee jàpp naa ne Serigne Touba rek mooy ki nga xam ne. mooy mu jëdd. dëgg la ku yeesal lislaam bi ma demee ba xàmmee nag ci laa xam ne ndeke moom xaadimul abdullahi xadim rasulillah. donc ci contexte boobu lañ màgg gis suñ papa laxasaayu aussi di liggéeyal sëñ Mbàkke Madina. dëgg la nekk ci loolu di fa def gàmmu ci kër gi. màggal mu yor daayira bi yor fédération bi. teewul nag li nga xam ne moo doon seen engagement ci wàllu communauté. maanaam taxawu askan wi dañ ko doon defaale di ko matal ba mu mat sëg. d'accord kon ñun ci taalibe lañ judd ci lañ xàmmee. moo tax sëñ Abdourahmanum sëñ Mbàkke Madina mooy suñu wasila. d'accord mooy suñu buntu ci sëriñ bi. est-ce que ñu ngi koy ziar di ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ko. amiin noonu la ñuy ziare Cheikh Mamadou Mountakha Bachir. mu yàgg fi te wér. jërëjëf ñun nag boo gisee ci tënk rek. waaw dañuy génération. Cheikh Abdoul Ahad. ndax bi ñuy gane ñun ci at yi ñuy gane sëñ Abdoul Ahad moo nekkoon xalif général des Mourides. dëgg la te boobu. c'est vrai dafa am benn li ñuy wax benn culture mouride. sur le plan de l'habillement, sur le plan du comportement, sur le plan aussi de l'évolution. Donc loolu aussi daf ñu ko inculquer ñu màggaale ko. di ñaan référent yooyu yëpp. ñun nag xam nga kër Cheikh Ibra Fall. fa la ñu màggee fa lañ xàmmee. c'est vrai boo gisee suñu doxin ci Baye Fall gi. c'est vrai dañoo jaxasoo ak kër maam Cheikh Ibra Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall di sama modèle man. kooku man la concerné. c'est vrai mooy sama modèle boo gisee lépp lu ma am rek. damay fexe ba image am feeñ ci. ndax jàpp naa ne murit Ibra Fall. moom loolu la daan wax. murit moom mënoo koo doon te nuruwoo maam Cheikh Ibra Fall. kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko taasuñ ci barkeem. dëgg la te dëggi Baye Fall suñu borom def ñu ko ci barke Serigne Touba. jërëjëf sëñ Diop pour un peu retracer effectivement li waral sa engagement surtout ci côté mouridisme effectivement alors mbokk yi di leen fàttali ni le grand magal de Touba bi ñëpp di xaar muy un grand événement religieux mondial ndax nag ay millions talibés bawoo fu nekk ci àdduna ñoom ñoo fay ñëw ren nag ñu war ko amal justement le 15 donc le 15 septembre. alors donc mu war a doon lu am solo alors événement boobu sëñ Diop mbaa yaa ngi koy préparé déjà. ñu ngi koy waajal yaa ngi koy waajal événement bi ren lu tax moo waajal boppam. yàlla dafa dogal septembre.
murit dañ cee bëri ay xew-xew. ah oui comme ñaari rakka yi. 5 septembre mooy ñaari rakka yi. oui dëgg la wax nga dëgg. 21 septembre mooy julli géej gi ñuy def jàmmalaay. loolu nag boo ci boolee. màggal gi nekk seen diggante. maanaam diggante. julli gi nga xam ne Serigne Touba julli woon na ko ca bureau ba ca Ndar. ak bi muy julli géej gi te boo xoolee dans la chronologie des événements. tout à fait. noonu la demee. dafa njëkk a julli ci Ndar. ñaari rakka yi. ñu déporté ko en chemin. mu julli ci géej gi. ah bon ba muy dem nag ci la bi mu ñibbisee. ba toog Njaaréem ci la décidé màggal gi ñu koy defee nii ñu koy defee. bi ko sëñ Fallou amélioré. d'accord kon nga gis ne. màggal gi moom moo annoncé boppam. d'accord ndax événement yi ko annoncé. c'est vrai déjà dañoo bokk ci chronologie. chronologiquement yoonu mu effectivement. léegi nag màggal gi moom. Serigne Touba dafa wax. dafa woote ngir ñu sant la ko yàlla subhaanahu wa taala. est-ce que. ki lay woo ngir nga sant la ko subhaanahu wa taala yow daa war a fekk yow ngay sant subhaanahu wa taala. c'est vrai. ndax mbir doo ko sant ku ko xamut ku ko mënut ku ko dul def. waaw c'est dëgg. booy woote nit mu ñëw mu def loola si dara. day fekk moom mu mën loola ba nekkoon di ko def. kon Serigne Touba ñu woo mooy ñi nekk di sant ñu war ñëw di ko santale subhaanahu wa taala lu tax mu woote loolu. dafa fekk ne moom bi mu jógee di dem ci tukki bi mu tollee tund jeewal. garaatub Abdullahi wa Xadim Rasulillah fa la ko suñ borom joxe. waaye teewul mu dem liggéey. d'accord liggéey boobu mu doon liggéey nag la tax mu ko doon liggéey loolu kumpa la moom ci ñun. waaye diggante moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal. du kumpa ak yàlla mi ko digaloon. dëgg la ngir mu liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo xam la taxoon kon mu dem. c'est vrai. léegi nag loolu ko suñ borom jagleel muy garaatam Abdullahi Xadim Rasulillah li ngi ci war a jàngate mooy suñ borom mi nga xam ne moo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bu ca yamoon sax mu doy waaye da cee dool ne ko bi mu ko wax yónnee ci ñëpp la mu ko yónnee nag da koo wax dana ko wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin dama laa yónni ngir nga doon yërmande ci ñoom kon sallallahu alayhi wa sallam ku koy liggéeyal li nga koy njëkk a liggéeyal mooy mission yërmande boobu suñ borom sant ngir mu yaatal ko ci mbindeefam yi ci jaamam yi bañ mën cee jot na mu ware te ñu am benn gàllankoor Serigne Touba loolu moo doon mission d'accord li ci gën a doon misaal mooy xasaayid yi nga xam ne dafa jël aayal alxuraan yi bu ci ne mu def ko xasida c'est vrai de acrostiche ko jël araf bu ne mu def ko bayit ngir mu jàppandi ci mbindeef yi ci nit ñi ba nga xam ne xéewal gi suñu borom diggee ci alxuraan ak julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga ko mën a am ci booy jàng xasaayid mbaa nga koy déglu mbaa ngay jëf lu jëm ci améliorer conditions yi ko nit ñi di defee c'est vrai kon nag Serigne Touba màggal gi li mu woote mooy ñëw ñu santale ko subhanahu wa taala kii sant loo ki lay sant loo nag sallallahu alayhi wasallam sañ ko koo sant ci woo gi mu la woo ngir nga sant ko subhanahu wa taala moo tax cant yi ñett lay doon d'accord dañuy njëkk a sant subhanahu wa taala ngir loola dañ cee war a nekk laataa ñuy wuy di wooteeb Serigne Touba ba noppi sant la Serigne Touba subhanahu wa taala ba pare sant Serigne Touba mi ñu woo ngir ñu santale ko subhanahu wa taala est-ce que dëgg kon la nag ñetti cant yooyu c'est vrai li nga xam ne moo koy dëggal mooy bernde sant rendi ndax suñ maam Ibrahim alayhi salaam dëgg la bi nga xamee ne suñ borom goreel na doomam ju tedd ji Ismaël bi mu koy goreelee dëgg la dafa ko mandargaale ci rendi ak gàtt muy xar c'est vrai te loolu ku ne xam na ne tabaski day bésub sant kon cant gi moom nañ ci jiital rendi ba noppi itam nag dundal ci sunna dundal ci li ko Serigne Touba waxe moo tax ma ne murit bu ne da ngay ñaan màggal gi wala jullit yëpp nañ ñaan màggal gi nañ koy defee ne dëppoog na ko Serigne Touba bëggee dëgg la moom moo na mu ko bëggee rek effectivement dëgg la waaw kon ñu ngi waajal màggal gi ca anam ya mu gën a rafete ci wàllu communication waaye aussi ci wàllu organisation ak logistique dëgg la jamono yi yëpp ñu ngi jaabante Touba dëgg la ci taxawaay yooyu di ñaan suñu borom àggaliñ ci jàmm ñu def ko ci jàmm mu dëpp daje cee ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala dañuy ñëw ci 18 safar boobu sax justement ak lu ko aju justement li ci aju parce que nag bu ñu waxee 18 safar effectivement comme ni nga ko waxee xel yi dem ci donc grand magal de Touba waaye également donc déplacement wala exil boobu bi nga xamante ne ku tedd ki defoon na ko dem ba ca Gabon waaye laataa loolu jaar-jaarom ba ca bureau gouverneur ba ca Saint-Louis dama bëgg nga ñëw retracer ñu un peu donc cet historique un peu ce parcours si on peut le dire foofu man li tax duma ci bëgg di épanché wu bu dee da ngaa sopp wala nga sopp mbindeefum yàlla dëgg la wala missionnaire
ni ko Serigne Touba de waxee. boo gisee moom buy wax salaay salaam du nangoo wax nattu yi. est-ce que ndax cofeel gaa tax. dëgg la c'est vrai. man itam du ma am sago yi. fi mu toll yaa ngi may dugal fu ruqe bu muy tudd émission bi mën na am problème ma bañ a àgg waaw ndax yooyu moom la mu fa mu jaar. waaw ndeysaan fañ ko jaarloo. waaw yooyu moom man sama xol attanut ci di ko tudd. est-ce que waaw ndax cofeel gi ndax moom. damaa gis salaay salaam du nangoo tudd. boo gisee yi neex rek. dëgg la may yi effectivement. lay wax waaye jaar yu metti yi moom. da koy bàyyi ci kumpa. ndax day loo xam ne. mission bi moo ko laajoon. dëgg la waaye sama cofeel ci Serigne Touba. ak bëgg gi. ak dund gi mayu mu mukk may jéem a fàttaliku. effectivement li ma ci gën a ñor daal. waaw mooy moom bi mu demee bureau ba ca Ndar. 5 septembre la fa dem. dëgg la. te 5 septembre ku ne xam na ne 5-9 la. boo ko bindee en nombre linéaire 59 lay doon. te dañoo wax ne Serigne Touba numéro 4 la woon. 59 multiplié par 4 236 la. mooy kun fayakun. kon jàpp naa ne foofa borom kun fayakun moo ko fa teeru moom ci boppam moo ko teg loxo dimbale ko ba lim bëggoon ci kanamu ñi nga xam ne moom lañ tudd woon ay noonu. mu am ko. dëgg la te itam ci tawhid gu kamal la ko amale. ndax boo gisee ni yëf yi demee da ngay xam ne tawhid ak kennal yàlla ndax mi ngi fa signé bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahul samad. lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. kon kooku ba muy moom la Ndar moom war na ko ne. ki la moom Ndar. kon nag tawhid gu kamal googu. wéetal gi yàlla kennal ko. xam ne kenn du suñ borom subhanahu wa taala lu am moo ko amal lépp loo xam ne nii aju na ci moom suñ borom dana ko sàmm wattu ko. kon yàlla ñu yàlla sàmm te wattu. amiin na ko Serigne Saliou wax woon Cheikh Amadou Mountakha Bachir. mi nekk tey xalif général des mourides. dëgg la. alors mu doon lu am solo dañ koy wax parce que justement xam nga colons yi ñoom dañu ñëwoon justement pour jéem a imposer soit di naan seen colonisation bi nga xamante ne xëy na defoon nañ ko sax bu yàgg waaye dafa mel ni ñoom bi ñëwee ci kanam sëñ bi donc face au guide Cheikh Ahmadou Bamba ils ont lamentablement échoué ndax nag lépp lu ñu ko tegoon comme obstacle sëñ bi daal di ko loolu bu ci sori. xam nga lu tax. dafa am foofu. dafa am sew-sew. dëgg la. ñoog sëriñ bi bokkuñu bëgg-bëgg. ah ouais. ñoom xam nga colonisation. dañuy mbubboo. civilisation tout à fait. fekk li leen tax a jóg c'est plutôt économique et financier. ah oui c'est très important. c'est important oui tout à fait. maanaam ñoom bi ñëwee. li leen ñoroon du nit ñi ak li ñuy def seeni bopp. ñoom li nekk ci suuf si nit ñi dëkk. moom lañ soxla woon. waaye comme Serigne Touba yàlla da koo joxoon xolum nit ñi. te nit ñi ñoo nekk fa fii suuf siñ soxla. ñoom ñoo fa nekk. léegi dañuy jéem a néewal doole. ki nga xam ne mooy seen kilifa ngir mën a jot ca lañ yor. xam nga loolu moo doon seen objectif. si. léegi nag li lay won ne foofu. mënuñoo am divergence. buñ ko tegee ci yoon. buñ sosul ay tuuma. ndax Antoine Lassalle. di nekkoon administrateur u Diourbel. dëgg la. nga xam ne moom. dafa def seede ci Serigne Touba. est-ce que. ne ce Cheikh Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source. ni expliquer la capacité de forcer la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnel. est-ce que. Il semble qu'ils détiennent une lumière divine et un secret prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Mais celui-là se distingue toutefois par une pureté de cœur, par une bonté, une grandeur d'âme, un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualités pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grands que fussent leurs vertus, leur piété et leur prestige. C'est extraordinaire. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. ba pare mu ne je sais. te moom tubaab boobu moom loolu. xoolal la mu wax. waaw attention xool transition. c'est glissement bi ni mu ne je sais. et je sais. que les prophètes et les saints qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. Antoine Lassalle moo ko wax commandant du cercle de Diourbel de 1913 à 1915. moo def témoignage boobu moo lay wan ne Serigne Touba ñoom lañ ko doon jiiñlu di wane ne dafa amul bëgg. kii nga xam ne seen naataangool nee na kii nit ñi bëgg ko. yàlla rek ko ñor. si
ndax yor na kàttan gu tukkal àdduna. dëgg la waaye yërmande rek la seq ak nit ñi. kay. li nga xam ne nag moom la jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci yoonu lislaam ci tool bi. ñooñu moom yor na ay ngëneel yoo xam ne ñoom séenuñu ko. te doole ji mu yor am na ay yonent yoo xam ne. xeex nañ jaxaat nañ te yoruñu xaajub doole bi mu yor. dëgg la. kon xam nga loolu lu wér la. waaw dëgg la kon nag Serigne Touba. moom la ko taxoon a jóg. mooy yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawadin ilham jamihal wara yaa hadiyan rada. yërmande jooju nga xam ne da koo sàkku ci yàlla. ngir mu yërëm ko mbindeef yëpp. est-ce que loolu moo ko taxoon a jóg. moo tax bi mu demee ba dig mu ne leen afawtu anil a'daa'i turan. est-ce que maanaam mu ne jéggal naa ñi doon lu samay noonu ndax moom amul noonu. nee na ñii doon lu samay noonu jéggal naa leen. c'est extraordinaire. kon moom jàpp na ne coobare yàlla. moo ko yóbbu ci tukki. foofu nag li nga fi war a njëkk a jàng. mooy nit ki. li nga war a njëkk a xool ci sa moroom mbindeef mooy yàlla moo ko bind la. dëgg la li ngeen war a seq mooy nga teral ko yërëm ko. effectivement za nafsin bi laa darin maanaam da nga ko war a jariñ te doo ko lor. dëgg la ndax boo respecté yàlla li yàlla moom da nga ko war a respecté. dëgg la fi mu toll nii boo demoon ci kër jàmbur képp. li nga war a njëkk a def boo bëggee lu neex borom kër gi mooy moytoo xooñooñal ñi mu yilif. dëgg la tàmbalee ko ci gone yi ba ci mag ñi. kon nag ndéem kuñ am mbindeef moo xam ne dañ koy teg ci jaag ñaanal ko. moom ngay mën a joxe noonu cër astama yàlla mi ko fi indi. dëgg la c'est vrai. moo Serigne Touba nag moo tax moom mësta lor. du melentaan du yoo du dara luy naaw. mësta lor dara. waaw kon nag te loolu dafa bokkoon sax ci contrat bi. engagement bi. suñu borom charte bu mu ko tegaloon ne doo lor lépp dara lu ma bind. waaw kon nag parce que ndéem moom dafa jël doon yërmande suñu borom salaay salaam ngir yaatal ko kon ñàkk gee lor dala dafa bokk ci li nga xam ne am mandarga am kon nag ñu bàyyi xel loolu xam ne Serigne Touba projet social bi mu yor projet de société bi mu yor mooy za nafsin bila dararin mooy njëriñ lu amul lor loolu nag culture la da nga koy dund di ko incarner di ko yaatal te itam mu ànd ak muñ ak nangu dogal bu yàlla dëgg la ndax Serigne Touba mënoo nangoo bokk ci moom te doo muñ doo jéggale te itam doo saxal ak cant ndax Serigne Saliou fàttali na ko ay yoon ak cant moo fi des ci jaamu kon nañ ci góorgóorlu ndem nag cant gi moom suñ borom moo ko tànnal bés bi mooy 18 safar nañ fexe ba nam ko bëggee ñu def ko bañ ko cee raxal dara dëgg la alors bu ñu xoolee justement célébration Grand Magal de Touba bu njëkkoon fu nekk rek mënoon nañu ko def mais je pense que maa ngi doon waxtaan ak yow sànq rek nga doon ma rappeler ne effectivement sëñ Fallou suma après daal di ne woote effectivement pour ñu mën ko def effectivement au niveau de Touba pour mu gën a yaatu xam nga sëñ Fallou day visionnaire dëgg la nañu ko yàlla fayal amiin yaa rabbi sëñ Fallou dafa bëri ay mérite sama yaay daf ko bëgg nag sëñ Fallou moom wax rek mu ne dafa am benn bés ma def benn digression muy déglu rajo am ku mu dégg mu naan boo wax juróom-ñaari sëñ Fallou loo ko wax loo ci ñaan rek suñ borom def ko jékki-jékki ne kii day wax rek kii li muy wax nii ma xaw a jaaxle nag nga ne ko mais ma ne ko waaw soxna si lu mu demee mu ne ma juróom-ñaari sëñ Fallou dafa ëpp benn rek ëpp na mu ne benn rek c'est rek yow fi nga xool kooku cofeel gi maam sëñ Fallou moomu c'est extraordinaire sëñ Fallou xam nga Serigne Touba bi mu diglee màggal gi njaareem la ko diglee ci mujj gi la dëgg la waaw mu wax nañ koy defee ba noppi ne bu bés bi ñëwatee képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la nag ma ci santale suñ borom subhanahu wa taala parce que loolu ba mu amee mu koy doxale noonu bañ làq ñu jëmmam ji bañ demee sëñ Modou Moustapha ñëw wuutu ko ci waar wi mu dem wéyal loolu 18 ans yi mu fi nekk muy 27 ba 45 si d'accord léegi bi sëñ Fallou ñëwee nag wuut sëñ Modou Moustapha ci liggéey bi 45 la 46 47 te ku ne xam ne ne 45 ci la guerre mondiale bi jeexoon sur le plan militaire attention sur le plan militaire oui parce que les conséquences de la seconde guerre mondiale ñoo continué ba ci guerre froide c'est vrai jusqu'à la chute du mur de Berlin kon xam nga yàgg na nga xam ne conséquence immédiate terme yi nga xam ne moom moo doon guerre mondiale bi ci lañ nekkoon muy contexte bu difficile ñu nekk sous le régime de la colonisation booba bokkuñu ci ñi nga xam ne ñooy les 4 communes maanaam duñ woon ay citoyens de plein exercice d'accord ay indigènes lañu woon si Dakar moo fi nekkoon Rufisque Gorée Saint-Louis nga xam ne kon sëñ Fallou ci zone rurale la nekk waaw c'était très nekk un leader war a woote événement mondial boo xam ne gox bi mu koy woote nekkagul sax village waaw loolu moom booba kër Serigne Touba rek fa nekk ak kër yi nga xam ne sëñ bi santaane woon na ñu sanc ko ngir bu liggéeyu jumaa ji tàmbalee ña ko war a liggéey mën a am fuñ dal
léegi nag sëñ Fallou war ci contexte boobu woote ndax jàpp na ne ab communauté. bu ñu amee pas-pas am gëm-gëm am leader muy Serigne Touba. war nañ am dëkk bu ñuy daje. léegi mu bëgg def Touba loolu. ñu nekk sous le régime de la colonisation gouverneur général nekk fi commandant cercle Diourbel nekk fi te amul sañ-sañu joxe autorisation boobu nga xam ne. parce que li doxoon ci diggante Serigne bi ak tubaab bee tax. léegi ñu war ko remonter au niveau du gouverneur général. xam nga loolu dafa. kéemaane. non dafa Oswald Durand nekk fi. à l'époque en plus. nekk gouverneur général. bokk ak sëñ Fallou at muñ gane muy 1888. Oswald Durand 1 an la fi def. est-ce que. mel ni moom dafa ñëwoon rek ngir autoriser màggal Touba ba pare wàcc. oui loolu rek moo fi indi. dund na ba am 92 ans. ba 84. Oswald Durand la décédé France à Paris ci condition yu paisible waaw. ña nga def nag ña nga xam ne ñoo doon tubaab ya nga xam ne ñoo doon jéem a fexeel sëriñ bi moom. waaw mu jëkkoon a xam na ko. si waaye nga xool Oswald Durand moom. kooku moo autorisé màggal bi. dëgg la sëñ Fallou woote booba Touba dem fa yombul. saxaar gi moo fi nekkoon te sëñ Moussa raay bi mu defaroon ngir ñu acheminer les autofinancer construction chemin de fer. loolu c'est salutaire il faut nit ñi bàyyi ko xel. kon ñun luñ mënul amul. léegi nag loolu bi ko sëñ Fallou wootee mu woote ko. ci conditions yi difficile murid yi jóge fu sori ku ci nekk ñëw ñu def solidarité communautaire ba agsi fa. ñu def nga xam ne nit ñi lañ daan jëfandikoo dañ ko daan yóbbaale. ñoo koy toggal seen bopp. saxaar gi day chargé duñ joxuñu sax saxaar gu baax. c'est excellent. chauffeur transport marchandise la ñu. wagon yi amul photo. amul wagon de plaisance. marchandise wagon yi weñ. nit ñi yéeg ci kaw ñuy dugg ci biir surcharge. parce que saxaar gi dafay susoon parce que yoon wi demewul woon. dëgg la te itam nit ñi amuñu woon ay oto. yu demee nii demee xam nga jamono ji moom oto yi dafa latte ci mu ñu koy sant suñu borom di sant Serigne. absolument léegi nag ba loolu amee mu def li muy def. délivrer message am communauté bi yóbbu ko. tasaare ko bouche à oreille ku nekk xam taxawaay yi nga war am ci liggéeyu jumaa ji. xam taxawaay yi nga war a am ci yoon wi. xam taxawaay yi nga war a am ci dëkk ba di Touba. loolu nag moo dox di dox ba tey jii. moo tax bi ñu nekkee ci mbas mi. dëgg la bi ñuy dute naan màggal gi dana amal. du am parce que indi na coow. loolu man jamaa tranché wax ne loolu c'est un faux débat. oui parce que contexte ba ko sëñ Fallou ñu ko wootee. moo gën a metti contexte pandémie bu ñu doon. ndax jumtukaay yi amul woon. dëgg la ba noppi hygiène bi am nii amul woon boobu. kon nag boobu ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam yi. di nooni lu baax ñoo ko doon jéem a dugal ci xelu nit ñi. réeraale nit ñi. waaye pas-pas bi nga xam ne murid yi am nañ ko. ngir tawhiidu Serigne Touba ci suñ borom. loolu moo tax yëf yi demee ni mu demee. dëgg la kon nag dañuy wax ñëpp rek. dëgg la ñu xam ne màggal gi moom ci contexte bu compliqué lañ ko def. effectivement te loolu. moo wéy ba léegi. ñu xam ne itam contexte yi nu mu mën a demee. donte dëkk ba jàpp nañ ne inondé da. dëgg la nañ fa dem. jàngat xool plan d'assainissement bu am solo bu mucc ayib. buñ mën a taxawal boo xam ne dana tax ëllëg. képp ku ñëw Touba. dinañ nga ci xam ne borom lii la doon wax ci Madabul Fawzeyni. dëgg la dinañ si ñëw surtout ren en tout cas at yi nga xamante ne vraiment ñu màggal bi ñu koy célébrer justement ci contexte boo xamante ne contexte hivernal la dinañ si ñëw tout à l'heure mais on va rester justement sur un peu l'aspect financier maintenant donc dinañ ci dem parce que nag xam nga boo xoolee grand màggal de Touba lu nga xamante ne dafay apporter n'est-ce pas en termes n'est-ce pas de finance n'est-ce pas bëri na on parle de plus de 200 milliards en tout cas tout à travers les 14 régions du Sénégal monsieur Diop tout le monde se retrouve n'est-ce pas à Touba pendant presque 2 semaines ou même plus effectivement di jaay seen marchandise l'apport économique n'est-ce pas de ce grand rendez-vous religieux monsieur Diop. Au-delà. oui xam nga ñun. murid yi. nous sommes les seigneurs de l'économie informelle. Au-delà c'est-à-dire li ñuy mën a quantifier dañuy wax ay 200 000 400 mënuñu ko quantifier. ok c'est vrai parce que le flux financier de l'informel. ndax mënoo ko quantifier. dafay nekk en dehors des réseaux. yi nga xam ne mooy les réseaux officiels. tout à fait. mais ci wàllu. économie et agroéconomie. xoolal les multinationales xam nga yow da nga wax rek les 14 régions. au niveau mondial. c'est ça. multinationales yëpp seen enseigne yëpp dañ koy doxal. effectivement pour la plupart. effectivement. nga xool yi fi nekk pour ne pas faire de la publicité yi nga xam ne ñoo nekk fii. Sénégal. ñoom ñëpp dañuy basé wu Touba. seen annonce moo tax télé yi ñu leen di délocaliser. xam nga foofu aussi il faut ñu yeewu. gis nga multinationales yi li ñu war a jariñ dëgg jariñuñu ko.
multinationale utiliser suñu événement. di ci feeñal seeni produits. mais la ca war dëgg ci wàccoog dëkk ba. dëgg la duñ ko def ak moom yilif dëkk ba duñ ci def dara. est-ce que déjà les grandes télévisions ils prennent d'assaut effectivement ñuy jël télé ñu jël màggal gi def ko événementiel. ñu leen ciy sant. buñ leen sant seen liggéey la ñuy def. te dañ koy amee moo leen gën a yóbbu ci loolu. du rendre service murid yi wala communauté bi. loolu ñoru leen. c'est vrai ci bëri li leen gën a ñor mooy comme mi ci am. dëgg la nañ téye seen loxo bañ cee def émission. donc ñun nañu way. murid yi xam ne. mbir yi liñ ci yor dafa bari. te événement bii du màggal Touba. ñi ciy suqaliku sur le plan économique. ñi ci doon ay murid ñu néew lañ. waaw c'est vrai. loolu nag lu mat a corriger la. waaw c'est vrai. parce que dañuy ñëw jënd un événement. approprié un événement religieux. ñu ñëw approprié sur le plan économique. defar ci seeni mbir. ba pare wëlbatiku bàyyi ñoog suñu dëkk. effectivement war faa nekk nag di setal di yeesal. te ñoom dara lañ fay ruusal du doon dara par rapport ak la ñuy am. la responsabilité sociétale de l'entreprise parfois. oui même au-delà dañoo war a harmoniser ak état central. c'est ça c'est-à-dire les autorités centrales de Touba. harmoniser ak état central. redéfinir les termes d'un contrat moral et financier. Tout à fait. Pour l'organisation même des événements religieux de Touba, particulièrement le Grand Magal de Touba. Parce que lu mat a xoolaat la. D'accord. waaw côté boobu moom. ñu ngi koy xayma rek ñu ay 400 milliards 200 milliards luñ ci mën a xayma weesu na ko di dem. ndax c'est en amont et en aval. c'est en amont c'est avant le Magal et après le Magal. avant pendant après. dëgg la yëpp rek flux financier bi day développé wu. tout à fait même au niveau du cheptel. effectivement li ñuy jaay ci ay nag li ñuy jaay ci ay xar. dafa bari ceeb bi ñuy bay dans la vallée. li ñuy jaay dafa bari. donc l'économie fonctionne. l'économie se revitalise. instant bi ñu ngi lay wax nañ am nag ngor. gis nga inflation bi ñuy wax. ak le taux de croissance qui a perdu en valeur. nañ xool bu màggal gi gënee jege ak bu jàllee taux de croissance bi ñu demee nañ vraiment ANSD. indice yi nañ ñu ko jox mu leer nit ñi xam ne impact bi au moins. màggal gi am na ko sur l'économie nationale. ñu xamaat nañ la ñuy jàppe murid yi. nañ la ñuy jàppe Touba ak kilifa gi nga xam ne moo yilif murid mooy khalife général des Touba. alors des murid. effectivement alors c'est tellement important dañuy ñëw sànq yaa ngi ko doon donc junju ren nag. Le Grand Magal de Touba donc se tient dans un contexte boo xamante ne donc hivernal fan yii yëpp gis nga ko inondation yaa ngi fi un peu partout même à Dakar le président de la République n'est-ce pas a décrété n'est-ce pas le plan Orsec Touba nag la situation donc demeure préoccupante n'est-ce pas à quelques jours n'est-ce pas de ce grand événement mondial alors les services de l'État dem nañu fa waa ONAS ak yeneen ni waaye daal assainissement bi des na qu'est-ce qu'il faut donc selon vous monsieur Diop. xam nga li ñu war a njëkk a bàyyi. mooy rudimentariser assainissement Touba. Touba c'est pas rudimentaire c'est du sérieux maanaam assainissement Touba lu mu néew li gën a gàtt 2800 milliards moo ko war a def. parce que dëkk bi ndawul. le territoire est immense. après Dakar c'est moom immense peuplé. te dafa laaj lu bëri da nga koy yàq. ngir defaraat fa lu gën a jag. te day gën a yaatu. te yooyu yëpp da ngay indemniser ñu ngi fay jëlee. ndax dëkk bu yërmande la. léegi nag li ñuy def nii nga xam ne au jour le jour la bu tawee ñu pomper. drainer loolu du wëy. te dérèglement climatique bi day gën a accentué wu. lu ñuy gën a dem chaleur bi di gën a bari. froid bi di gën a bari. ba noppi ndox mi di gën a bari. boo gisee li mu taw ci fan yi rek daawu ko taw boo ko xaymaa ci li normal. romb na ko ñetti yoon di dem wala ñeenti yoon. kon nag li nga war a def mooy un plan structurel pas conjoncturel. nañ def un plan structurel pour l'assainissement de Touba. un truc définitif. ñu autofinancé ko banque bu ñu ci fekk. baax na ci conditions yi ñuy teg ñoom bu ñu ci fekkul on autofinance notre assainissement. mais oui léegi ces grands projets nag. mënoo ko def te jaaroo ci banque. moo tax la création de la banque mouride pour le développement. est imminente. il le faut vous proposer il faut une banque parce que banque yi fi nekk yi ñuy jaareelu suñu xaalis bi ñoo ciy jariñu ñun duñ ñu jariñ les banques au Sénégal ne nous servent à rien du tout loolu ku nekk xam nga ko denc ko ay xaalis la rek li ci nekk mooy ñun nañ jël suñuy responsabilité jël li nga xam ne mooy suñuy moyen ñu jaar fi ñu war a jaar créer une banque banque boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy construire la ville de Touba parce que daf koy jar
pour la construction de la ville de Touba te assainissement bi c'est basique day doo xam ne mënuñu cee ñàkk a jaar parce que ci la dëkk ba di taxaw. c'est clair bu ko defee nag ñu xam ne ñi am nañ banque te ñi bëgg a financer seen autodéveloppement bu boobaa état bi nu mu ñu ci bëgg a accompagner ci prérogative yi mu am kenn du ne ko déet ndax nous sommes sous le régime d'une république loolu nag ñu ngi ciy lancé appel ñëpp ñoo xam ne am nañu yéene ci Touba. ñu xalaatandoo ci. te itam xalaat yi ñu teg ko ci ndigal ndax laa taxaw la chaîne bi xëy di isni ñu am yéene. bëgg lu baax bëggal ko Touba. bu teguwul ci ndigal du dëppoog li war a nekk. dëgg la c'est vrai kon nañ tënkuwaat ci ndigal. delloo si xel yi te xam ne jamono chaque personne maintenant est un communicant potentiel. waaye nag murit moom lim baaxoo mooy am kilifa. te sa kilifa tànneefam moo gën fuuf li nga xalaatal sa bopp. parce que foofu la mag ñi nekkoon. ndax ñooñu gënoon a xam gën ñoo yeew gën ñoo jàng gën ñoo àgg. kon nag ñun nañ jàjjuwaat. gën a bootu ci ginnaaw xalif général des mourides di déglu ay ndigalam te di ko jëfee. te moytu li nga xam ne mooy li ñuy wax naan xulli geer. xulli geer nag jigut ab taalibe jigut kuy wut ngërëmal yàlla. waaye comme seytaane moom dafay nekk. di yàq te yàq gi muy yàq suñu borom moo ko may. moo ko dooleel. ci fànn googu. dëgg la nañ yeewu tey muslu ci moom. te gën a nasu ci liñ ci gën a musal nag. mooy tënku ñu digal. xool bëggug sëriñ bi. bañ a jël suñu xelum bopp di ko doxee. ndax sëriñ Saliou dane woon. li tax tënku ñu digal gën a wóor. xel moom mën ngaa toog fi nga toog. du fa jóg doo fa jóg. c'est vrai mu wër àdduna ñëwaat. c'est vrai waaye boo tënkoo ci ndigal yàlla mën na laa musal ci pakki jamono. ak ay gàllankoor yàlla ñu yàlla doole dimbale. dëgg la sëñ Diop émission bi daanaka jeex na boo fay siñ que temps bi jeex na c'est vrai donc xam naa dama lay bàyyi rek nga tënk ko rek ci justement mot de la fin. waaw xanaa di la sant rek ci dalal gi nga ma dalal ci émission bi nga xam ne macha allah ñëpp a ngi koy teewlu di ñaan suñ borom mu fekk nit ñi ci jàmm amiin yaa rabbi dolli ñu jàmm yàlla dolli ñoo dimbale amiin di sant équipe technique yi nga àndal amiin bu baax di sant ñi nga xam ne aussi mooy ñi may liggéeyandoo man moom foo ma ñëw vraiment nga defal ma tuuti cours mathématique parce que nag keroog vraiment les chiffres xam nga yooyu c'est important sëñ Diop et dafay baax parfois nit ñi xam exactement codage encodage décodage loolu naa ci waaye am na benn aspect aussi bi nga waxoon keroog surtout maa ngi la doon seetaan ci je pense seen chaîne Lamp Fall la nga ñëw vraiment justement surtout Sëñ Touba donc ak en fait colon yi d'abord bi ñu ñëwee vraiment ba ñu jànnoo ak ay suñu héros yi fii nga xamante ne ñoom ak ñeneen ñoom Aline Sitoé ñoom Lat Dior Diop ak ñeneen ba cette partie là m'intéresse beaucoup xam naa dinañ si ñëw rek ci beneen fànn jotaay bu soobee yàlla sant nañ bu baax El Hadj Kandé yàlla nañu yàlla doole dimbale yàlla yóbbuñu ci màggal bu ma ñëwee ci Touba ci yow lay dal ko ak bernde yi waaw maa ngi lay séntu maa ngi lay séntu yàgg équipe technique bi yëpp inchallah tout à fait bu ngeen ñëwee bu soobee yàlla dana leen toppatoo bu baax maa ngi ziar Cheikh Amadou Taka Bachir di ko masawu coono ci màggal gi di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi di santaat suñu borom bu baax di sant Serigne Touba te julli salaay salaam subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amiin yaa rabbi voilà jërëjëf mbokk yi donc suñu invité moo nekkoon Seydou Bamba Diop dégg ngeen ko ci engagement am waaye dégg ngeen ko également ci justement leeral yi nga xamante ne apporté na ko fii ci émission bi dañ leen di jox rendez-vous justement très prochainement jërëjëf Ibrahima et à très bientôt après le grand magal de Touba bu neexee yàlla jërëjëf